waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñi génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere fi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del roy nag almaami Abdou Boucar. mbokk yi safoo seen chaîne bi di Xam Sam Réew TV am nañu mbégte lool fas yéene ànd ak yéen ci pàcc bi nga xamante ni moo mujj ci jafe-jafe yi amoon Kajoor ci kan moo war a wuutu Dameel Birima Ngóone Latiir ginnaaw bu ñu leen nuyoo ziyaare leen sant leen gërëm leen ci ànd bi nga xamante ni ca pàcc bu njëkk ba muy premier épisode ba bi yéen a ngi ko ànd ak nun di njañse vidéo yi di ko aimé di ko partagé itam kon dañuy nuyu ci pango yi nga xamante ni bii rafetlu nañu seen taxawaay lool képpaango support Xam Sam Réew ci États-Unis sëñ Bamba Mbeng ak sëñ Basiru Fall képpaango cosaanu Sénégal Baay Cheikh Awa Balla Gaye li ñuy jébbal nuyoo beeg ziyaare bi niñ ko daan defee mu jottali nu ko bokk yëpp sàmm sunu mbatit sunu doom Ablaye Cissé Saa Wolof moom lañu koy jébbal di ziyaare mbokk yi nga xamante ni bii ñoom it ñu ngi ci képpaango gi nekk ci Facebook bi di ñi safoo Xam Sam Réew TV ñoom itam ñoo ngi leen di sant di leen gërëm xanaa rek di fàttali xew-xew bi le 24 décembre dimanche incha allah dimanche le 24 décembre ñu ngi màggal gi ñuy amal di bis bi Sëriñ Tuubaa yónni woon borom Daarul Muxti Ndar li ma leen waxoon rek mooy sunu bis ku ñuy lebal ci nuy lebal ku ñuy fay itam ci nga nuy fay Saa Wolof dégg naa ko muy woote na ko màggal ci sàmm sunu mbatit xaw ma day kañot wala nuñ koy waxee kañot lañ koy wax xaw ma waaye daal dégg naa ko muy soññe kon mbokk yi damay ñëw rek ak yéen ci pàcc bu mujj bi xam ngeen ni ci pàcc fukkeel ba ak ñeent maa ngi woon ak yéen ci diggante Lat Joor ak waajuram woowu di Lingeer Debbu Sukka ñu leen xaalis ak nguur muy pouvoir dafa mën a yàq lu bari mën a yàq ak bokk waaye Lat Joor ñaawu ca benn yoon Lat Joor biñ ko delloo ndameel gi ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1871 maa ngi ziyaare sëñ Mbàkke Lo nekk ca Touba moom nag defe naa ni du déggoo ak Saa Wolof ci wax ndax nee na ma at yi naa koy wax ci français maanaam 1871 nee na ma moo gën ma naan atum junne juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak benn ndaam boobu moom daa xamul ni nun danoo taxaw ci samp sunu làkk wi nga xam ni moom la nu nàmp kenn ku nekk làkk wa nga am
moom ngay waaje moom ngay wàlle kon Mbakilo danaa la kalaameek ak sa wolof yi ma ni Lat Joor bi ñu ko delloo ndàmmeel gi jamono yooyu fekk na tubaab yi Demba Sukka mi àndoon ak ñoom ngir doomam falu am na xeetu ndomb ak tànk ko waxoon naa ko ci fukkeelu pàcc bi ak ñeent moo doon di tubaab di wax dauphin maanaam jëlul nañu dogal ngir wax ni Samba Yaaya dañ ko takkal ndomb ak tànk ko moom mooy war a doon dameel Lat Joor wala ku fi doon dameel boo fi jógee moom mooy doon dameel waaye loolu ñagas-ñagas ci amoon diggante Linguère Demba Sukka ak Lat Joor tax na ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñaar fukk ak juróom-ñett 1878 Lat Joor dindi na dauphinat boobu nga xamante ni an ndomb ak tànk la goog takkaloon nañ ko Samba Yaaya nga xam ni su fekkoonte ni dameel dafa saay du am kenn kuy xëccoog moom maanaam bu fi dameel jógee daal yaa koy wuutu loolu ni Lat Joor jubóog tubaab yi ba doon dameel ci at moomu ma leen wax ci la ko Lat Joor dindi loola metti Linguère lool nu digganteem ak Lat Joor meloon rek gën naa yokku ba ñeenti at gannaaw ba Lat Joor ne raay bi du fi jaar te tubaab yi waajal ab xare bopp colonel ba leen moo ko jiite woon ci weeru décembre atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñaar 1882 aha Linguère nag jógaat laxasaayu ngir tubaab yi jóg nañu ngir jële fi Lat Joor mu taxaw nag ndegam Lat Joor du fiy jóge loolee tubaab yi waxoon ni Linguère Demba Sukka bég na mu taxaw nag ngir bu ñu fi jëlee Lat Joor ñu fal Samba Yaaya weeru décembre woowu ñu fi jëlee Lat Joor ci nguur gi Demba Sukka taxaw nag ni kon léegi jantub Samba Yaaya fenk na moo war a falu te booba am na beneen la wax boo xamante ni bii ñoom tubaab bi nee nañu moo gënoon a taxaw Samba Yaaya muy kan muy Maajoor Njéeme Tamfal di doomi Dorobe ba Maajooju Dégéen baayam lëkkaloo woon ak France fal ko mu doon dameel bañ fa jëlee Makoddu waaye mel na ni bu doonte ni balance la Linguère Demba Sukka moo tax ba tubaab yi fal Samba Yaaya bàyyi Maajoor doomi Maajooju Dégéen kon li nga xamante ni bii moom Linguère Demba Sukka bëggoon na ko te mooy ñu fal doomam loolu am na
ñu ni Lat Joor jële nañ ko fi fal nañu Samba Yaaya loole ba mu amee Lat Joor moom ñi wax naan Lat Joor da doon wër loog tubaab yi déedéet jamono boobu bu Lat Joor songee tubaab yi day dellu dugg Jolof bu del see song leen dugg Bawol bu del see song leen dem Saalum ba loolu moo taxoon waxoon naa leen ko tubaab yi siñente ak buur ba Jolof ak teeñ ci Yaasin Njoor Galo Gànna ngir Lat Joor bañatee dugg Jolof ak Bawol bi ñu falee Samba Yaaya itam nag jarbaatu Lat Joor bi di jarbaatu Samba Yaaya di Dameel booba sax faloogut waaye ab la wax la ndaw la sawar na am naw fit muy sàmbalaw bi Xureeji Mbóoj moo daal di jóg fippu ni tubaab yi loolu du fi amee nijaayam itam fippu nga xam ni tubaab yi léegi ñaari toole xare lañ am Lat Joor a ngi leen di songu waaye sàmbalaw bi Xureeji Mbóoj it ma nga leen di songu ba tax na xare bi ñu indi woon topp sàmbalaw bi Xureeji Mbóoj ba ñu demee ba ñaatamal ko ci la Demba War Sàll mi àndoon ak moom dem Ndar waxtaan ak tubaab yi jàmmoo am ñu ni kon Samba Lawbe na wéer ay ngànnaayam ba mu ko defee ñëw Ndar ñu ni duñ ko jàpp duñ ko tëj waaye nag la ñu déggoog moom mooy dellul Kajoor boo demee nga toog doonu jàmbur rek waaye bul yëngal dara waaye fekk na boobu tubaab yi li ñu bëgg Samba Lawbe ko man waa Kajoor itam Samba Lawbe li ñu bëggoon mu falu de bésu ko taxaw na waaye tubaab yi xam nañu ni Samba Lawbe Xureeji Mbóoj moo gën a taxaw Samba Yaaya da loolu tax na ñu daal di folli Samba Yaaya ca Ndameel ga gannaaw ay weer rek ci atum junne juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett ci la ñu ko fal ci la ñu ko folli fal jalbaatu Lat Joor boobu di Samba Lawbe Xureeji Mbóoj kon Linguère de bu sukka la mu bëggoon am na ko taxaw na ba ñu fal doomam waaye fal ga yàggut ba ni nga xamante ni bii nag ci la saay maanaam ci la faatu moom Linguère de bu sukka isa tend ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn am na sax ñuy wax ne ndeysaan aw naqar la yóbbaale ndax ci njeexteel weeru sattumbar ci atum junni ak juróom-ñett téeméer ak juróom-ñett fukk ak ñett septembre 1883 ci la gouverneur ak waa Ndar ñu neexut ba neexut nag waaye li nu bëgg Samba Yaaya mi munu ko dal di koy wàccee fal géej ba Samba Lawbe Xureeji Mbóoj loolu sax wax nañu ni moo tax Samba Yaaya xaru doonte tubaab yi am na journal yu bind lu wuute ak loolu ndax dañ ni bi waajuram faatoo Linguère de bu sukka ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn 1871 1891 te mu bëggoon a dem ca dëj ba ñu gàllankoor ko ci la xam ni ndekete sagom bàyyiwu ko Ndar ñu ni ca la xaru waaye tubaab bi ñoom la ñu bind mooy téye ga woon maanaam nekk gi mu nekkoon Ndar la ci tubaab bi jublu woon mooy mu bañ a ñëw am jafe-jafe ak Samba Lawbe ñu ni nag am na buur siin bu ñëw Ndar ñu teeru ko tatagal ko feetal ko loolee moo metti Samba Yaaya te nee nañ fekk na booba ña nga doon wax ak waa France ngir ñu wutal ko lu ñu koy jox lu ñu koy fay di jox ab salaire boo xamante ni bii dana ci man di dund
dunduk Dameel ndax nee nañ bi ñu ko follee ak dundam metti woon na lool daal ñu ni nag moroomum buur Sine moomee ñëw ñu tatagal ko tubaab bi nee nañu loolu moo tax mu xaru te nee nañu jamono yooyu fekk na ñu ngi ko doon waajal ay koppar yu ñu koy war di jox weer wu jot ngir mu mën di dund gu yelloo ak ndameel ga mu doonoon loolu la tubaab yi wax waaye Samboor yi ak communicateur traditionnel yi ñoom la ñu saxal mooy ñàkk a dem ci dëjum ndeyam moo tax mu xaru kon Samba Yaaya ci atum junneeg juróom-ñett téeméer ak juróom-ñeent fukk ak benn ca la xaru ndax dëjug waajuram boobu mu bëggoon a dem te ñu xamal ko ni ko doo génn Ndar loolu mooy li gën a siiw ndax Ndar ba ñu ko folee ci weeru sattumbar woowu la nekk Ndar ba ni waajuram faatoo juróom-ñetti at def na ko Ndar kon loolu moo tax Samba Yaaya xaru loolu yi nag li mu doon gërmi ak waajuram yi nga xamante ni dundam gépp bëggoon Samba Yaaya falu rek ci la ko jëmale ndax ba muy jàppale Lat Joor mook Silmaxa Jangit bëgg mu doomam màggee Samba Yaaya mën a falu waaye pal ga yàggut kon tubaab yi la Linguère bëggoon def nañu ko mooy fal doomam waaye yàggut waaye nag mën nañoo wax ni la mu bëggoon am na ko ndax jigéen na woon waaye duggante woon na ak tubaab yi ba pal nga nga xamante ni bii bëggoon na doomam falu ko mu falu kon li ma waxoon ni tubaab yi seen politique moo doon féewale ngeen mën a samp seen nguur ndax bi ñu falee Samba Yaaya wàcce ga ñu wàcce Lat Joor àndu ca jóg di leen xeex waaye Samba Lawbe Xureeja Mbooj itam àndu ca moom itam jóg ak ñoñam waaye fan la yëf yi mujj mooy tubaab yi fal ko daa di xaatibanteeg moom nag ab dëlante benn traité boobu ay poñ yu bari la waaye ba ñu ci gën a ñor rek mooy mu signé leen ni leen sama nijaay Lat Joor tere naa ko dootuma ko may mu dugg Kajoor loolu boo demee ci traité ba ñeenteelu poñ ba loolu la ci Samba Lawbe signé waaye ba ñu ko falee ñetti at rek la ñu ca teg mu am jafe-jafe ak tubaab yi gannaaw ba mu xeexee ak buur ba Jolof Alburi Seynabu ca xareb gille ba mu jóge ci ñu teg ko ay daan yu war a fay mu jóg dal ci kaw yaxantukat yi tubaab yi ba nañu ko faate foofee ca Tiwaawoon ci juróom-benni fan ci weeru octobre ñu teg ci ñaar fukki fan ak benn ñu faat nijaayam Lat Joor Ngoone Latiir Jóob ca Deqale kon daal ci gàttal lii moom laa leen doon indil ci xew-xew yi amoon Kajoor bii nag jeex na waaye am na
bu may door ndax xew-xew yi dama koo tënk rek li tubaab di wax résumé waaye bii nuy fas yéene door ci la nuy tàqar ci nag wala ci la ñuy saraa li nga xamante ni bii tënkoon nañ ko noo ngi koy tuddee jafe-jafe politique yi amoon Kajoor ci ñetti weer yi njëkk ci atum junni ak juróom-ñetti téeméer ak juróom-benn fukk maanaam politique bu Kajoor ci janvier février mars 1860 loolu danañu ko def ay pàcc jàpp naa ni dana war a toll ni fukki pàcc yi ak juróom wala mu ëpp ko xanaa di leen ñaan rek ngeen topp nu ndax pàcc bu njëkk ba fa nuy doore mooy palok Kajoor gi ñuy xëccoo di ndameel gi waa ndameel googu ku doon ndameel falu nga doon ndameel ana ñan ñoo war a falu ànd ak yow ci nguur gi bu doon ab gouvernement dañu naan fal nañu président de la république léegi nag faaw ñu xam jëwriñ yi muy ministre yi premier ministre ministre des finances ministre des affaires étrangères ministre des forces armées ni ñuy former ab gouvernement pàcc bu njëkk bi damay ñëw ak yéen ci ndombay tànk yi nga xamante ni moom la ñu daan fal Kajoor dammeel bu mas a toog ndombay tànk ya ngay fal ñaata ndombay tànk la bu doon ab président la ñaata ministre lay doon foofee laa bëgg a door ak yéen ngir ngeen xam ni dammeelu Kajoor ndammeel gi ñii la ko daan àndal su fekkoon ndammeel mooy président bi ministre yi lay àndal kon maa ngi leen di jox dox daje rek ci série boobu nga xamante ni bii moom la ñuy war a door maa ngi leen di sant di leen gërëm di leen nag fàttali màggal gi moom ba ba nu ci yegg rek pàcc bu ñëw muy épisode bu ñëw danaa leen ko fàttali maa ngi leen di sant di leen gërëm ci topp gi ngeen nu toppoon ci jafe-jafe yi amoon Kajoor ci kan moo war a wuutu Dameel Birima Ngóone Latiir Fall. waaye français lan na gooru Sénégal ñii ñu dugal ñu dugal Sénégal ñii génn gàddaay far dem ba faatu ñu joxe seen gànnaay ndax ñu yaatu fam nañu saamu i cere bi soose yóbbu gabang boole koog baraama siise tala kapoor ba ñu lekke imbulaañse daf ko ci biir nag laaw la ma faraañse ñoo gene lam de julbeere yi ñooro rey makki doom ji jàll fuuta tooro ñoo del rey nag almaami Abdu Bukar